mais Ousmane Sonko nit ñi xam nañ ko moom xam nga ñemewul confrontation intellectuelle. parle trop ngay ngeen wax ba xal génn seen gëm gi ne mu bee. ñemewul wax même conférence de presse ñi tas ko xabaar rek dañu ñëw wax rek ñu dem yoonam. dama ne day fen. loolu yéen ñëpp yi ngeen ko. waxtu woo ma tontoo da ngay fen. moom ci boppam wax na moom moo wax ci communication premier ministre. man nag du ma déglu kenn man buur laa rek. waa léegi lan moo changé ci diggante bi. ci fen rek ngay dëkk. loolu nag war nañ koo xool. Mbay demal toog. mais su ma toogee fii kenn du ma gis de. Mbay demal toog. bon mais man su ma toogee fii est-ce que dañ ma gis ah. Mbay demal toog. ñun ku ñu yàpp ñii ku ñu yàpp te sart mbay réew mi nag mooy constitution république. dalal ndax amuñu projet amuñu déclaration politique générale amuñu programme wax ji yëpp loolu la. soo néew tu fais sa affaire. déclaration politique bi représentation assemblée nationale man aw mu projet. yow looy siisu looy siisu. su boobaa ñun sax mën nañ koo comprendre ci njëriñ parce que dañuy daw juste pour bi. tey génn nii. avec bii nag afali nag